asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waa Codice de la Strada ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen ziar doon def benn vidéo rek benn mbokk moo xam ne moo doon laaj ndax quiz yi nga xam ne ñoo ne ci argumento yëpp fan lañ ko mën a fekk maanaam nga fekk ko fenn foo xam ni du nekk quiz boo xam ne da nga ñu def ay vero falso mais da nga ñu lire ko loolu nag man am na benn site boo xam ne danaa koy faral di usare pour loolu muy site bi ñuy wax patentati.it waa di wax mbokk yi nag vidéo yi nga xam ne yi ngi koy dugal ci YouTube bi pour ñu xam ndax yéen a ngi koy suivre am déet da leen ko commenter di ko aimer di ko partager bu ko defee ñu xam ni intéressé na mbooloo mi waaye bu fekkee ne da ngay ñëw rek xool daal di dem boo dañuy jàpp ne da ngaa juum dugg fa rek waaye nekkul lu la intéressé léegi boo duggee ci navigateur bi maanaam internet bi ci kaw barre d'adresse fi nga def adresse bi nga bind fa patentati.it patentati gis nga man amoon naa ko pare patentati.it ma cliqué ci mu daal di koy ubbi comme ñun ci patente catégorie bii la ñuy def ma def quiz patente bii à gauche après fii daf may jox ay options yu bari comme quiz boo xam ne nga koy def schede d'esame cartaceo léegi ñun li nga xam ne moo ñu intéressé tey mooy lista de demande vere et false des quiz de la patente bii ay vero ko falsam yëpp au complet man ko fekk fi boo duggee ci biir argumento 25 yëpp a ngi nii tàmbale ko définition générale ba ci 25e argument léegi ñu dugg par exemple ci définition générale da ko def ay catégorie bu njëkk bi mooy carreggiata doppio senso di circolazione dem na ba indil la ay intersezioni incroci a livelli sfalsati ay demande am bépp demande boo xam ne dafa jëm ci intersezioni a livelli sfalsati boo ci duggee da nga ko gis waaw ay demande vero moom 4 demande vero la am 3 yu falso mooy yi ngay gis nii aree pedonale par exemple moom it yi la am comme ay demande ci 7166 demande yi lii ay demande am di la toll mi ngi am ay vero mooy yii nii falso yi mooy yuy def f yu rouge yi buy génnee fii yeneen argumento ngi fii par exemple ñu wàcc ba ci indicazione par exemple indicazione boo bëgg a xam ay demande tableau bu nekk tableau indicazione bu ci nekk ay demande am par exemple senso unico frontale bi moom li am ci demande ñoo nekk nii 1 2 3 4 vero falso yi mi ngi nii yi ci des ay falso la muy 5 yii boo ko xasee ba jàpp rek dootoo gis beneen demande am yii rek la léegi site bi tamit am na yeneen yu fi am yoo xam ni vraiment yu am importance boo arrière ba ci page d'accueil bi xam nga fii lañ duggoon da ngay wàcc nag dem ci trucchi trabocchetti et domande più sbagliate yëpp ay options yu am importance la tamit ci kiy jàng code bi boo ci duggee mën ngaa cercaare ay quiz comme tey benn baat bi nga bëgg a xam ñaata yoon la ñëw ci quiz yëpp benn baat bi ñaata yoon la ci ñëw nañ ci dugg nañ def cerca quiz léegi ma def par exemple baatu veicolo def cerca mu ne ma baatu veicolo ñëw na ci quiz yi 1077 fois 1077 yi 495 yi falso la 582 vero la mi ngi nañu bind 1077 mooy quiz yi yëpp trovati 495 yi falso la 582 vero la après daal di defar liste bi boo sawaree rek mën ngaa gis liste bi yëpp mi ngi nii ay page la ko def page 1 page 2 page 3 page 4 ba ci l'ultima pagina nga xam ni l'ultima pagina mi ngi nekk waaw ba ci l'ultima pagina daal léegi ñu arrière cercare beneen baat par exemple incidenti ñëw na 38 fois quiz yi 14 fois yi ay falsa la 24 fois ay vero lañ ñu ngi nii demande yëpp a ngi nii xam ni baatu incidenti fu mu am rek indi na la ko fii ci liste bi am ngeen tamit li ñuy wax parole mais moom man du ma conseil nii ñu ciy gën a basé wu mooy parole yi nga xamante ni nee nañ boo ko gisee nangam yoon quiz bu ma foo ko fekk rek
falso la bii foo ko fekk vero la mais pour nga jàpp ko rek problème la ndax liste bi daa gudd. waaw dafa ne baatu chiusa 10 fois la ñëw ci quiz yi foo ko fekk rek xamal ni falso la. baatu frizione 9 fois la ñëw foo ko fekk falso la. baatu richiede 16 fois la ñëw foo ko fekk vero la mais yëpp de loo xam ni après da lay mu jaxase li gën a wóor mooy jàng leçon yi def quiz yi. waaw quiz trabocchetto mooy demande yi nga xam ni dafay am ay piège. waaw argument bu nekk day am ay quiz trabocchetto par exemple ñu jël pericolo mu jël benn exemple il segnale raffigurato può avere al centro una luce gialla fissa mu ne signal bii nii mën na am ci digg bi benn lampe bu jaune bu fixe è falso. Nella spiegazione mu ne nel segnale raffigurato il disco giallo può essere sostituito da una luce gialla lampeggiante non fissa lampe jaune buy lampeggiare moom lañ ci mën a def mais pas lampe bu fixe. genre demande yi mooy li ñuy wax trabocchetto mooy ay pièges yoo xam ni da mën na laa daane sax boo concentré wu. kon mbokk yi jërëjëf comme ni ma ko waxee woon rek mën ngeen aimer vidéo yi commenter ko partager ko jërëjëf.